bismillah sil xafuuri wa shukur ci barke Seex Mustafa Abdu Shakur Seex Mustafa amoon ci dunya yaa tax nu xam Yàlla ba daw yi bon yaa Seex Mustafa Abdu Shakur Faal yaa dem tere nasaraan wa mat leen jëme ci Cheikh Ibrahima Fall xamal leen Cheikh Moustapha Fall yaa dem tere nasaraan wa mat leen Fall jëme ci Cheikh Ibrahima Fall xamal leen Cheikh Abdou Shakur moo di yow te yaa di moom Faal jox na la ay jikkoom te jox na lay meloom turam ba mooy soppiku waaye jëmu ji moo fi newoon gay ndëngaloor gi maa la ñee amoo moroom Faal Cheikh Ibra jox na lay niroom Abdou Shakur jox lay jikkoom jaaraamam di Mustafa yaa di gaal gu dootu suux tagal du gaare kenn du ko buux tagal du feex du dis ba suux jaaraama am di Mustafa Faal xam naa seene Faal bu wér mooy ñëpp am woto bi kër te kenn du xiif kenn du mar Faal jaaraamam di Mustafa xam nan seene Faal bu wér mooy ñëpp am woto bi kër te kenn du xiif kenn du mar Faal jaaraamam di Mustafa sabab nga jaaxal na wolof ku dëkk Saalum mbaa Jolof kenn amatul tolof ngir tab ga am di Mustafa Cheikh Mustafa Abdou Shakur Faal sabab nga daa mel ni nawet boo xam ni suy taw du sewet xamul noon xamul xarit tawal nga ñëpp Mustafa Cheikh Mustafa Fall Cheikh Abdou Shakur Fall turam mooy sa duru Fall du ngeen ñaar ndax la mbër ma wax ca way wala la doy na waar min ni loxo an foo xam din wa shukur za xidmatin lil Mustafa Abdou Shakur minni loxo an foo xamdin wa shukur ga xidmatin lil Mustafa Abdou Shakur yaa bëgg sag njaboot am yërmande Faal ku ñëw ci yow nga duy ko leer mu mandi Cheikh Mustafa Faal yaa gis ku daan ci ko ka sàcc kay naan nga foot ko jox ko kaasi leer ya muy naan Cheikh Mustafa Fall Cheikh Mustafa Abdou Shakur Fall xam naa seene Fall bu wér muy ñëpp am woto ci kër te kenn du xiif kenn du mar jaaraama am di Mustafa yaa dem bëreewi nasaraan wa mat leen Faal jëme ci Cheikh Ibra Fall xamal leen Cheikh Moustapha Abdou Shakur Fall yàlla na fi yàgg réer bismillahi sil xafuuri wa shukur ci barke Cheikh Moustapha Abdou Shakur Cheikh Moustapha